Okay. Ko ñu taxaw ma takk samay weer man barke yow mal xiyam gaa yi ma nga ca bopp ba ma ne ko ci ma nga ca bopp ba leen ndomba sama ndombay temps yi périmé na nag temps yi périmé na te sëñ bi dama baax ma ne ko ci sama ndombay périmé na te temps yi sëñ bi dama baax du yomb de ma ne ko ci sëñ bi bana mat samay ndomba périmé na di ko ci sëñ bi bana ma samay ndomba périmé na nii la fi defoon di ma baab daaw de defoon na ko ma bàyyi ko ci biir waxuma ci daaw bi ma ko fi sonale moom Barthélémy Dias am ngeen jàmm mu dem ci sëñ bi boole ma sëñ bi ni ko sama yoon nekku ci ren nag boole ma waaye ma ne ko ci nous parlons imagement day am dëgg yàlla xam nga ni image bu Barthélémy Dias bii ak image bii no bokkul. Alloy borom ni ndeeba mooy borom bogo bayu alaaji baara mooy bayu ñi ne woon juma ji lii du sotti waaji nan ko xaare waaji naa rek yoon kay ma ne ko ci la borom maam borom deeru ma ne ko ci cang-cing cakacung c'est lui le borom deeru kenn du borom nee leen deeru maam borom deeru excuse me de ok ko ci am nga liggéey nag ne ko ci maam borom am nga liggéey de dégg naa la ngay conseil ku dëgër bopp doomu ndayam la nag maanaam maam borom ak Barthélémy Dias histoire la ndeysaan xaritam la doomu ndayam la wax dëgg yàlla waaye sëñ bi dugal na Barthélémy Dias ay coup mais Barthélémy Dias déggul moom déggul jat ma nga naan ko dëgg la kay ak gémmu gi yaatu gi dëgg la kay man dama doon ragal nga lekk sëñ bi bay far mbëtt mi parce que yow xam dama doon ragal nga lekk sëñ bi yow boo jàkkaarloog sëñ bi deel nga ndànk yow dégg naa sëñ bi di ko conseiller maanaam di ko jox ay quelques leçons morales waaye gaynde gu déggul jàpp la sëñ bi doon yow sëñ bi am nga liggéey nag maanaam projet bu ne song nga ko daan ba mu des sa projet bii nag sëñ bi bay maam buram am nga projet nag barke yow mal xiyam waaye nag bu leen fàtte ni cang-cing cakacung c'est lui la borom dëru kenn du borom dëru barke yow mal xuloo jël basar ma ne jaaraama borom ne leen dëru cang-cing cakacung loolu la chinois yi wax cang-cing cakacung man leen luy loolu ñu ne ma c'est lui la borom dëru ci fer pelle nga lii la chinois yi wax de man nag sans weer yi sans weer yi changement de lunette dëgg yàlla excuse me de dama gisatul walla weer yi moom dama yaakaar ne tubaab bi liggéey na ko noo xam moom day xëy di gën a ñuul danga koy takk muy gën a ñuul léegi sax danga koy takk léegi dox ci kàmb ok attachez vos ceintures immédiatement xëri la setub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Baladier plus précisément ginnaaw yawmal xiyam maanaam la ku corriger yaa xam nga insister ok day lier yeeg am nga jàmm ok talax-lax réew meeg dajj jeeg lay jëg xëbër kan sax Barthélémy Dias day lier rek ma ne ko ci Barthélémy Dias dinaa ñëw ci kàddu yi la sëñ bi wax ndax déggoo jat sëñ bi parfois day kàll li la sëñ bi wax déggoo ko ngay rëy làmmiñ ak ngaa ŋàpp nank dëgg la kay yal nga ŋaang dànk bala ngaa lekk suñu sëñ bi ñun moom lañ fi dese de day leer rek ŋaang noonu ok ngor si wuy ji na procureur wala wuy jéegul dafay laaj rek lii de ay conseil la yu jox jeunes yi damaa xamoon nag ba xam di ngeen ko nangum déet ma ne ko ci lii de ay conseil la yu ab jeune jox ay jeune histoire de jeune ma ne ko histoire de la jeunesse moo tax Sénégal gii bala maa dee ñu naan non c'est la jeunesse qui doit construire le pays ma ne ko ci ngóor si de bokku ci jeunesse ñi nga xam ne ñoo conscient war a construire réew mi kii bokku ci
ba tax na moom dañ koo dékkup micro yaakaar naa ci micro Sénégal 7 la biñ ko dékkeeb micro ak liñ war a wax ci mim réew ni mu baree dañu ko fa ñuk moom lii la conseiller jeunesse bi. jeune yëpp laa koy wax ñëpp lay adressé su ngeen demee ba gisoo lu ngeen xam gisoo leen gaal gi échec dem leen agressé ji waaw su ngeen demee ba gisoo lu ngeen xam dem leen agressé. message boobu baaxul de. message boobu moom la ñuy appliqué dama ko yàgg dama koy appliqué suñu demee ba gisoo lu ngeen xam su ngeen mënut a dem ci gaal gi dem leen agressé ji. moom xanaa bokkul ci jeunes yi xanaa procureur daa dem ca ñaareel ba yow damay laaj rek ma ne procureur mi ngi ci dëkk bi daa dem ci ñaareel bi wala procureur ma ne daa dem ci ñaareel bi lekk ay ginaar wala mi ngi ci dëkk bi moom bàyyi procureur ah lii de la jeunesse lii de la jeune xelal jeunesse ma ne kàddu yi la jeune xelal jeunesse ah dëgg yàlla de am ngay rakk de am ngay rakk am ngay mag te ñoom ñëpp ay jeune lañ bàyyam sax jeune la kii de mbokk moom ñëpp si rakk yéen koy méttiwul tàmbalee ko seen kër ah li nga tekki taabal ji yi vrai imbécile la nag kii jeunesse bi immature ngi nii nag ma ne ko ci jeunesse bu immature ngi nii kii imbécile de dernière génération la ah yow loolu moo see xalaat ah sàcc moom tëj rek te sénégalais yi sax dégg naa fa ni ñoom bàyyi léegi ñu jóge ci jàpp sàcc di ko jébbal ay procureur ak yooyu ay juge ak yooyu dégg naa moment ñu toll bu ñu jàppee sàcc dañ koy tàpp looloo xew 2026 bi challenge bu bees la au moins yow li nga wax duñ ko def au moins li nga wax duñ ko def au moins nous sommes conscients tu n'es pas conscient voilà loolu wax ko sa bàyyi ndax ci jeunes yi la bokk day leer rek la science élevée a war a gedd programme bi sax ki nit la da laaj rek ba xam nit la war nañoo changer emploi du temps bi de moment biñ toll de werke yow mal xiyam am na ci ay doomi aadama yoo xamante ni dañ leen a war a dugal parc ñoko la ko baa génne quelque golo maanaam dugal 5 jeunes génne quelque golo ndax am na ñoo te golo leen gën ci société bi werke yow mal xiyam kii de bu doon may bàyyi procureur bu ma ko jàppee du ma ko tëj ñoko la ko baa laa jëm ak moom dugal ko génne golo ko tane ci mim réew baax na ok ñu talax laxi dajje xëbar yi ba tey man xibaar réew mi nag sérieusement dama cee tayal de maa ngi jéggal dama cee tayal quoi dama tayal trop ci xibaar yi tay man maa tayal daal ci li xew ci réew mi daal vraiment daal man bu ma sayoon fi mu ne nii da ngeen may bàyyi ma jàpp sama self toog quoi maanaam noppalu waaw Madiambal Diagne Sénégal a neex waxoon nañ ko ñun moom bettuñu moom wax dëgg yàlla bettuñu de ndax ginnaaw bi Baye defee ay tooxi duura ci biir réew mi maanaam Baye ñu koy jàpp mu ni yem ñu war koo jàpp mu ni yem France làqatu ji ñu ni déeta waay ñu jàpp doom ak nday tëj ñu ni déeta waay doom ja porte plainte Baye man ma yaakaar ni Madiambal Diagne bu génne lu ne lay teg ci taabal ji nee na Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw yow man météliru 3 mois Madiambal Diagne waaye nag bàyyi nii la ñuy def de dañuy yor seen doom mu doon magum jëmm ni lëng kii xuuram ñu naan il est toujours bébé waxi bébé rek nga fi wax nee na Ousmane Sonko moo nekk moo manipuler doom ji ni ko porte plainte sa bàyyi waaw Ousmane Sonko de kon am na talent sa kàddu yooyu duma ko sax teg du ngeen ko déggee fii de day leer rek génn bëy la murul ta dàqul weñ ñëwal wuy laa la wax man daal Baye Sonko daal waaye Baye Sonko waaye moom de wax dëgg yàlla xam naa am nga natt de ab natt moom yàlla suñu borom sédd na la ko Ousmane Sonko am nga natt nag yow daal ku sóor sa ceeb mu xam sax nga ne Ousmane Sonko di ko yokk gaz bi réew mi ku togg sa ceeb mu xam nga ne Ousmane Sonko fa jaar yokk gaz bi Madiambal Diagne nee na Ousmane Sonko moo mën a gancé doom ji pour doom ji porte ko plainte réew mi nag wax dëgg yaa réew mi jot na ñu ndëppal ko nag man loolu duma ci débat tey damaa kontaan tey bëgguma dugg ci ay débat ay politique ak yooyu waaw tey damaa bëgg ñu dem déglu ji sëñ bi maam borom dëru kenn du borom dëru c'est lui le borom dëru jaarama borom dëru cang cing caka cung
ok ma ne ko ci bàyyi càng ci caka cung maam borom deeru maam borom deeru maam borom deeru yëkkati na ay kàddu ginnaaw ba ko Barthélémy Dias seetee xanaa gàmmug daaru gi la xanaa màggug daaru gi la naroon na maa ñëw waaye damaa doon tooru séeréer di ko bay man aturuma sëñ bi mën naa génn ci man nag gëj naa daaru nag gëj naa daaru de am ngeen jàmm ok dañuy dem teewlu ji kàddu yi nga xam ne moom la kilifa gi wax maanaam conseil yi mu doon conseil Barthélémy Dias ma ne ko ci yaa ngi conseil koo xam ne maanaam gaynde gu déggul jat la moom bu doon gaynde man la déggul sakka jaa déggul makka jaa déggul ar momin déggul ar gaay momin moom lii la xam maam borom kuur nga waroon a yoraale nag ci bopp bi day laaj nga fëgg koy quelque cours déclenché ko bu mu mën a dégg li ngay wax man dama doon ragal sax mu lekk la man de Barthélémy Dias bu lekkoon sëñ bi fu mu jëm ah kilifa boo toogee moom da ngay ŋaa ndànk waaye bu la yàlla dénkee bus booy wax da ngay wax ndànk booy ree di ree ndànk waaye yàlla dénk la gémmiñ ah tey ngaam xottee ko ba ci ruug seen ngay ŋaa ŋàpp naan da ngay ree ndànk bar wi ma moom lañ dese de ma ne ko c'est lui le borom dëru kii mooy bàyyi cang cing caka cung day leer rek moom lañ fi dese de waaw baax na ngay baab noonu xam ne ne xëri daa bëgg sëñ bi defoon na ko fi jamonoy manifestation réew mi tàng xam naa mu naan booy bi ma seetee sëñ bi toog sëñ bi photo ak sëñ bi wéy dina ma xaw a may jàmm mu dem seetee sëñ bi ma gën a bombar gën a engagé xam naa mu ne il faut taalibel baye boo de dañuy déglu ji mam borom daaru sama xaritu bopp ci fer pele xam naa moom sëñ may bàyyi moom Barthélémy Dias sax mu baba xaritam la nag moom waaye man wax dëgg yàlla xar sëñ mi nga man doo sama xarit politiquement waaw day leer rek léegi nan teewlu mam borom daaru ak Barthélémy Dias conseil yi nga xam ni mam borom daaru moom waaye nag am borom moom ni ko yàlla binde moom yaakaar na ni moom képp kum gis rek war naa mën a waxtaan ak yow ci fair play maanaam li ne ci moom mu def ko ci yow te xamul ne new konkorong la jàkkaar lool tey non new konkorong bu dëgër bi nga jàkkaar lool tey da ngay wax mu ngaa ŋàpp ubbi la gémmi ngi 90 centimètres nga yaakaar li ngay wax mi ngi dugg fekk day dugg nii génn nii barke yow mal xiyam kon dañ koy teewloo daal di ñëwaat. bu ma leen waxee ni leen nit a ngi jël làmmiñam léegi def ci gàllankoor yoo xamante ni bu bëggee yàq nit te làmmiñam la koy jaar. billahi wallahi sax barke alquran. te muy dëgg sax. non dafa am. muy dëgg. man sax c'est quelque chose. su ma leen wax moom loo xamante ne bii maanaam. lii dama ko dundal sama bopp. li ci des yàlla sama borom te bu baaxee ma xam ne lu am la ci nit ñi. kon moo tax bu ñu am accès de confiance de tout ba tax ñu bàyyi suñu bopp nit dina la gis ci télé nga toog di wax mu def ci loo xamante ni da la juumloo ci sa biir kàddu toog comme toog dafa jóg. dëgg la. daf lay wax loo erreur mbaa mu def loolu erreur ci place bi te doo ko sañ a bañ da lay xabta ba ngay tàng di gësamu di wax ak njaaxum doo ko def. aka bari xam-xam ma ne ko ci maam Birame aka bari xam-xam maanaam moom xam na Barthélémy Dias xam na ko maanaam Barthélémy Dias sëñ baa ngi koy wax boppam ci pet mais sibul moom déggul moom xam nga moom ngay déggu déggul jat la te sëñ bi daa baax du def direct à la but sëñ bi mooy bëgg a wax ak yow lii sëñ bi daal ba parfois mu bëgg a dem Tiwaawan daa di wëri mën lu jëm Dakar nga naan sëñ bi Dakar la jëm moom mbiic doo xam fu sëñ bi jaar Barthélémy Dias nag déggul maanaam ci gàttal pour ma jotal fii maa fooroon na ne nag jottali la li sëñ bi wax léegi la sëñ bi wax pour nga dégg ko xam naa man foog nee naa foog ma def ci vidéo pour nga comprendre sëñ bi nee na nga bàyyi bu nee la ku moom xar mi nga bàyyi buum bi sa jikko képp nag lan la waxal sëñ bi mënta ñëw wax la li ma la bëgg a wax man sëñ bi da koy day am nu mu ko waxee mais man dama lay wax la sëñ bi bëgg a wax ndax xaw ma bambara nga xaw ma soninke nga day leer xaw ma portugais nga sëñ bi nee na nga bàyyi bu nee la ku moom xar mi nga bàyyi buum gi ndax am na ñoo xam ne buñ la bëggee yàqal wala ñu bëgg laa jot dañ lay njoos maanaam cuq la ci ay wax
boobaa nga mel ni oto bu po ba yàqu nag yow mbap nii la fi defoon maam borom dalaa xam nii la fi defoon ay campagne rek xale yi passé fi njoos ko tax dañ ko doon napp rek ni ko yow bu subaa dès le premier sang des poulets parce que ñun xam nañ jikkoom day mer ñu ne ko yow Barthélémy Dias bam ni waay ñu ne ko bu subaa dès le premier sang des poulets dès le premier sang di diikun sa buntu kër lañ jëm si sa buntu kër lañ jëm 5 heures du matin la aju ca balcon ba. man de di nga de dootuñu amati jàmm dama bëgg nga nekk nit ci kër gi wala ma duma la mënoo dëkk ci xeex saaga ndey ci bañ bi wax bu ñaaw bu nekk na salaamin dëgg xam nga ne man di waru la. waaw gis nga xam nga kon lii de sëñ bi wax te dañ ko doon tooñ rek toog ci internet bi moom daal moom noonu la mel de sëñ bi xam na la xam nga sëñ bi dalaa xam nag sëñ bi ndekete am na wifi day seetaan internet man pour sëñ moom wifi sax sëñ bi day seetaan Barthélémy Dias ndekete sëñ bi nee na nga bàyyi sa dof lu gi ci gàttal nga maam borom daa dégg maam borom nee na nga bàyyi sa dof lu gi bàyyi bu la politicien bi gën a ndaw ci réew mi gën a tuuti ci réew mi cuqee nga commencé ratatati sëñ bi nee naat lépp lu doomu aadama ñàkk ba mu yaakaar ni ñàkk na àddunaam maanaam la ne ca kanam mooy dàq waaw ci kàddu sëñ ci li ma dégg quoi maanaam sëñ bi nag am na fu mu ko jaare moom yoonu Bambey la jaar man damay dikk xar APS bi ci digg bi wax la li ma la war a wax sëñ bi nee na nga bàyyi sa dof lu gi